membre yi ci groupe dégg diine ci mbooleem ay sipooram ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullah. umpule woo leen mukk taxawaay bi dégg diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew mu leen di jottali xam-xam bu dëppook alquraanul karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam looloo tax dégg diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar ak di beesalaat ay matériel am saa su nekk ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam looloo tax direction bu dégg diine ubbi buntu yiw tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir dégg diine gën a mën a taxawu liggéeyam ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile 78 514 78 38 ngeen mën ko jaarale ci Wave Orange Money Wizall Ria wala Western Union dégg diine seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam ngir mu gën a mën a jëm ci kanam ngir mu gën a mën a jëm ci kanam Allahu akbar أكبر الله أكبر الله أكبر seen centre Darou Salam pour la médecine islamique traditionnelle nekk fii ci wetu kaas bi di faj bu dëppoo alquraan ak sunna ci njiitalu Ibrahima Khalil Ñaan ñoo leen di may xutba bi ngeen di bëgg a seetaan alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallim ala abdika wa rasulika nabiyyina Muhammad وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد mbokk jullit yi ñoo ngi leen di dénk sunu bopp ragal sunu borom tabaraka wa taala ndax ragal yàlla kat mooy ngën ji yóbbal fa inna xayra zaadi taqwa mbokk jullit yi sunu borom tabaraka wa taala nee na wala tujaadilu ahla alkitaabi illa billati hiya ahsan nee na bu leen daggasanteeg ahlul kitaab yahudi ak nasaraan yi lu dul ci anam nga gën a rafet illa alladina zalamu lu dul nag ña nga xam ne dañoo doon ay tooñkat nag ci ñoom borom bi nee na wa qulu linnaasi xusna su ngeen di wax ak nit ñi wax leen lu rafet loolu mooy melokaanu jullit mooy yar bi ko lislaam yar borom bi nee na inna mathala isa inda allahi ka mathali aadama xalaqahu min turaab nee na isa ni ko yàlla binde ak ni mu bindee maamam aadama dafa am ak nuru xalaqahu min turaabin tumma qaala lahu kun fa yakun yàlla da koo bind ci suuf ne ko nekkal mu daal di nekk isa it bu fekkee yàlla da koo bind ci ndey ju àndul ak baay loolu du kéemaan ndax aadama bind na ko ci lu àndul ak ndey àndul ak baay borom bi tabaraka wa taala nee na wa qawlihim inna qatalna almasiha isa bna maryam nee na gaaya nee nañ rey nañ isa alayhi salaam rasulallah muy yonente bi yàlla nee na wa ma qataluuhu reyuñu ko wa ma salabuuhu nee na daajuñu ko walakin shubbiha lahum dañoo indi jeneen jëmm ji nuru jëmmam ñu rey kooka defe ne isa lañ rey yàlla yëkkati ab yonentam yóbbu ko ca kaw moo tax mu ne day wa ma qataluuhu yaqina ñooñu dañuy wax rek waaye reyuñu ko keneen lañ rey mbokki jullit yi kenn ku nekk xam na ne fan yi coow li bari na lool
ci sababus ab document boo xam ne ab kilifa gu nekk ci église bu ko bind mu bokk ci catholique yi. noonee bi mu génnee ñu bari ci biir jullit yi jàngat nañ ñu bari tontu nañ ci, waaye booy xool tontu yooyu da nga ci gis yenn yoo xam ne wet gi ñu ko jëmale rek mooy wetu politique kese, wane ne kii daal day wax fekk dafa représenté réew sàngam rek moo tax muy wax, waaye nun diggante jullit yi ak église bi amul jafe-jafe. awma lu may nattale ci ne day wax représenté ñeneen, waaye nag église bi amul jafe-jafe loolu nekkul wax yoo xam ne ju dëgër la. ku settantal kayit woowu yi xam la waa ji wax ci biir dëgg ak li ci nekk ci ay léebu ak ay sànni xeer yoo xam ne dafa jëm ci lislaam, jëm ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jëm ci weddi alquran ak weddi gu leer nañ, ànd ak place bi nga xam ne waajooji moom la toogee ca église ba. ku settantal yooyu day doo am loo nattable ci ne kii ci turu diine lay wax, donte mën nañoo wax ne day wuute mboolem, day wuutu dafa taxu place mboolem li nga xam ne culture occidentale la moom lay dundal. loolu yi nag doon googi mu doon kilifa fa mu nekk kilifa diine wëlbati ko wax yoo xam ne nat tëbloon ne wax ju xóot la ci biir diine nga xam ne kuy jàngat ci kaw sax te xamoo taarixul addiyaan waxuma taarixu diine yi lislaam kese, ku ko xamul doo xam waa ji li muy wax dëgg day xeeti saagaa ngi ci biir ak i xaste ak i gaarwaale ak i léebu yoo xam ne jéggi na day. loolu sax moonu dugal noonu su ni ci di ci wax ci turu diine, waaye su fekkoon ne waxi politique kese la dañ koy bàyyee politiciens yi danañ ko mën a tontu. li jëkk ci lu ñu war a xam moo di ne bu ñuy wax tasaamu ci lislaam ñu koy wax tolérance, moo di xajoo keneen wala yaatu dënn, loo ko ci tudde baax na. bu dee ci lislaam moom njéggal ak rafetal ak yooyu yépp dañ koy tudde tasaamu. mu nekk nag benn jikkoog lislaam boo xam ne jikko ju cosaanu la ci ëpp jullit dañ koo yare ak yaatu dënn, dañ koo yare nangoo jëflante ak keneen. jullit yi noonu lañ mel. moo tax ci biir sharia booy jàng alquran wala ngay jàng xadis da ngay gis lu bare loo xam ne loolu lay tegtal. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam borom bi tabaraka wa taala digal na ko tolérance, ne ko wala tastawi alxasanatu wala sayyi idfa billati bi ahsan. yow booy jëflanteel yow jëflante bu rafet, ndax lu rafet moo gën lu ñaaw. soo defee lu rafet ki doonoon sab noonu da ngay jëflanteeg moom ba mel ne sax sa xarit la. mu ne waaye loolu nag ka koy man mooy koo xam ne suñu borom tabaraka wa taala da koo may ak muñ ba noppi may ko ëpp cër boo xam ne cër bu màgg la bu mu ko war a fay ëllëg. ñaareel ba bu ñuy wax tolérance dëgg l'islam moo ko am, maanaam moo ko fi indi. moo tax liñ nu jàngal mooy wala tasubbu alladina yad'una min dunillahi fa yasubbu allaha adwan bi ghayri ilm. ñee la ñuy jaamu te du yàlla kenn ku nekk xam na ne bokkaale la, kéefër la, waaye bu leen ŋàññi ci loola. ndax nit ki mën naa nekk di bokkaale nga ŋàññi la muy jaamu mu ŋàññi li ngay jaamu yow, te fekk li ngay jaamu yow mooy yàlla mooy dëgg. su fekkee sa ŋàññi nag day tax ñu ŋàññi yàlla kon bul ŋàññi kenn. loolu day wane ne jullit bi ci naturam liñ ko yare mooy ku yaatu dënn la. moo tax ci taarixul islam boo koy jàng da nga gis ne jullit yi jógoon di tasaare lislaam ci kaw suuf yoruñu woon xemmemtee fi ay réew yoo xam ne dañuy ñëw not leen, nangu seeni suuf, nangu seeni alal, tasaare seen culture foofa, yàqal leen seen culture. loolu doonul woon seen dox yi. moo tax amut yenn jullit yoo xam ne mas nañoo ubbi ab dëkk ba noppi continuer toog fa yor ko. déedéet ñu ubbi dëkk ba kay dañuy jàngal waa dëkk bi ñu man koo yor ñu bàyyi leen seenu dëkk dem.
wuute lool ak ñi nga xam ne buñ ubbee ab dëkk la ñuy jëkk a def mooy toroxal ña fa doonoon ay gor, ña fa doonoon boroomi xam-xam, ña fa nekkoon ay buur, atte daaneel leen ña suufe ñi yëkkati ñeneen ñoo xam ne dañ leen di sa seen culture bopp, su ko defee ñu raxas ba mu set civilisation baag histoire baag seeni jaloo rek lépp mel ne dara ba ma sutu cee am. ki daanu si ci réew mi kay moom moo am lépp. ñetteel ba mooy diine ji nga xam ne mooy diine lislaam nga xam ne dafay woo ñi ko gëm ne leen nañ gëm mboolem yonent yi yàlla ma sa yónni. jooju diine mooy diine ju am tolérance. soo ko xoolee mu jàkkaarloo diine joo xam ne dañoo weddi alxuraan bi nga gëm weddi yonent bi nga gëm, su boobaa suñ laajee kan moo am tolérance da nga xam ne diine lislaam moo am tolérance. yow mi ñëw jàkkaarloo man ñu ne dañuy def jalo ma ne la sab yonent bi nga gëm yow ab yonent la boo xam ne alxuraan nee na ci ñi gën a sell ci lañ bokk. moom mu ne ma sab yonent du yonent, ma ne ko téere sàngam wàcc na ci yonent yàlla boobu yi mu ne alxuraan wérut wàccul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kooku base bu ñuy taxaw ba jalo amuñu ko, ndax mayoo ma occasion pour mën a déparé. da nga weddi li ma gëm lépp, man ma gëm sab yonent. kon jooju lislaam mooy lislaam bi am tolérance. ñeenteel ba lislaam bi am tolérance comparé rek islaam bi la wax ne mën ngaa takk jigéen joo xam ne ci ahlul kitaab la bokk, indi ko ci sa kër mu fas yéene nekk doomi yaay say doom, mu dikk indaale fa diine ju dul diine lislaam ak yeneen ya ciy tegu yépp. mën nay naan sàngara ci biir kër gi mënoo ci dara ndax da ko indaale. mën nay bokkaale ci biir kër gi, waxuma nag tawarruj ak sol ay yére yu baax rek def yaramu neen dara doo ko ci mën, waaye teewul lislaam leen la dagan. loolu mooy tolérance. kon su fekkoon ne kooku ki jàkkaarloo yow nga xam ne sa doom ji nekk xale bu ndaw ñëw di jàng ci biir daaraam mu ne ko yow doo fi indaale ak muuraay, kooku bu doon soxna la takk ci jullit yi bu ñëwee kooku dana ne ko bul julli bul muuru bul woor, dana ko tere lépp loo xam ne xeetu diine. yow ngay jullit bi mën a takk jigéen ci ñoom bàyyi ko muy dund diineem ci sa biir kër. amaana mën naa yor kurwaam boo xam ne bu xëyee su jóot ca, mën naa naan sàngaraam bu ko neexee, mën naa def yaramu neen di muy dugg ak muy génn, loolu lépp soo yoon nekku ci ndax ci diineem la nekk. boobu tolérance amut fenn, diine lislaam képp moo ko may. ba ca tegu mooy diine la joo xam ne dafa am teggin bu rafet ci yonent yàlla Isa, jox ko maqaama bu kawe, sellal ko. alxuraan gëmloo la ne yonent yàlla boobu kat jaamaarloo nga amoon digganteem ak noonu yàlla dafa feeñal mujizaati yonent boobu mooy noon ba mën a lu ko dara jegewu ko sax. sunu borom tabaraka wa taala dafay yëkkati ab yonentam yóbbu ko bàyyi leen nag seen coow ñoom kii ndax moo sellal jëmi ci yonent boobu wala kii wane ne gëm na ko ba noppi nuur ne axu kay noon ba kay da koo jot jeggu ko rey nu ñaaw daaj ko. ñaari gëm-gëm yooyu ban moo ci gën a dëggu ak yonent yàlla boo xam ne mu sell la laa shakka ne gëm-gëmul islaam mooy gëm-gëm bu sell la moo dëppoo yonent yàlla. diine joo xam ne day digle ak maandu di wax ne nit ñëpp a yem ko kanam suñu borom tabaraka wa taala ku gën a ragal yàlla yaa gën, waaye di su ne kii moo gën ndax ci xeet sàngam la bokk, kii moo gën ndax couleuram daa xonq wala mu ñuul, kii moo gën ndax dëkk sàngam la dëkk. yooyu yëpp lislaam moom diine ju maandu yoo xam ne maandu te lay tasaare ci kaw suuf, te kuy tasaare maandu te yow yaay tasaare jàmm. loolu wuute naag benn minorité bu mën a nekk ci biir ak majorité boo xam ne di lañ la ëpp kenn xamu nu mu toll, ànd ak loolu ngay menacé nit ñi di leen xupp di leen wax ne balaa yàgg fitna dana taxaw. xam nga ne loolu kenn mësu koo dégg. minorité boo xam ne matul téeméer bu nekk matoo ñaar nga wëlbati ko di taxaw naan leen fitna dana fi taxaw balaa yàgg, loolu kenn du ko wax. ñu xam ne yonent yàlla Isa alayhi salaam ci alquranul karim juddu bu laab la judd,
yaayam siddiqa la ko alquran tudde ku laab la ko alquran karim tudde julli di buñ ko tudde sa alayha salaam la ñu Mariam alayhi salaam kon kooku mooy ku sell ci alquran ku laab ci alquran wuute naag diine yeneen yi nga xam ne ci seen biiri kuréel am na ci ñoo xam ne dañuy wax ne Isa juddu wut juddu bu rafet foofu laa ci mën a yem ndax nanu alquran jàngal noonu ne dafa judd ci lu amul bàyyi nun julli di nun loolu leer na ci suñu bopp ndax gis nañ ku judd te amul ndey gis ku judd te amul ndey amul bàyyi yonent sunu maam Xawwa dañ ko bind ci faaru sunu maam Aadama kon day mel ne sunu maam Aadama mooy bàyyi ci góor lañ ko bind mu ñëw doon jigéen waaye amul yaay nu gëm ko ñeneen na sunu maam Aadama amul baay amul yaay sunu borom tabaraka wa taala da ko bind ci suuf kol ba mu neex ko mu ne ko kon nekkal ko daal di nekk kon du nu jaaxal sunu alquran xibaaree ne kii dafa juddu ci yaay te àndul ak baay waaye ñi seeni xel nëx te lëj te xamuñu maqaama bi yonent am xamuñu alquranul karim ab xabaaram fan la toll ñooñu ñooy walbatiku di waxtaan bay àgg ci juddu yonent yàlla Isa waaye ak jullit moom loolu du ko def moo tax borom bi daan wallati ahsanat farjaha ki nga xam ne ku ñoŋal boppam la fa nafaxna fiha min ruuxina borom bi tabaraka wa taala nee na ma sànni ko sama ruux boo xam ne man maa ko moom muy lay dund ca biiram wa jaalnaha wabnaha ayatan lil alamin nee na ñu def ko moom Mariam ci boppam ak doomam jëmay Isa mu def leen ñu nekk ay kéemaan ci mboolem bindee kon lii mooy taxawaayu lislaam mooy ak maanduteem mooy aw melokaanam képp koo xam ne da ngaa jëm di wax ci gaaral diine ji wala ngay wax ci alquranul karim na nga xam ne ay jullite ngi fi bu ay labbe amee ay imam ngi fi bu ay professeur amee ay jàngalekat ngi fi bu ay leneen amee ay ndongaa ngi fi di leen dégg ku wax sànni danañ wax delloo la boo jéggee wax nag jëm ci leneen su boobaa duma wax ni ñenn ñuy waxee politiciens yi di wax ne noonu waa parti sàngam war nañoo taxaw leen waaye dañuy wax ne jullit yépp war nañoo taxaw su boobaa dañuy wax ndax kat ku wax jëm ci alquran wala nga wax jëm ci yonentub lislaam waxuma jullit Sénégal waaye jullit yi caatu yépp nga laal foofu lañ mën a yem ci loolu mbokk jullit yi li gënoon a baaxoo mooy suñuy ubbi jàkka dañuy faral di waxtaan ci importance bi jàkka am jeexil bi nga xam ne jàkka am na ko ci mën a defar nit waaye suñ jàkka ji yees la fi yeesut la ndax yàgg na taxaw di liggéey ci defar nit defar ab société waaye dem na ba mu yàgg ñu yeesalaat ko ubbiwaat ko mu fas yéene seqiwaat beneen jéego bu ëpp ba mu doon seqi di ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu dolli ko barke mu booleeg la ko nekkoon ci barke dolli ko ak leer mu ànd ak la ko nekkoon ci leer fay aw yiw nag képp koo xam ne rek laal nga ci li ko taxawal ba mu mel nii mu mel tey moo xam ko jël alalam def ca la wala ouvrier ba taxawoon di tabax wala ka nga xam ne moo yore direction ba di doxal ñoom ñépp daal yàlla ne suñu borom tabaraka wa taala ñu def caaya bi yoo xam ne dañuy ubbi aw yiw di tëj aw ay di ubbi jàmm di tëj fitna te tasaare xam-xam ci béréb bi mu nekk bérébu jàngukaay bérébu jubbantikuwaay ba mën a bokk ci béréb yi nga xam ne dañuy delloo jàkka fam yeyoo nekk ci biir lislaam wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. seen centre Darou Salam pour la médecine islamique traditionnelle nekk fii ci wetu kaas bi di faj bu dëppoo alquran ak sunna ci njiitalu Ibrahima Khalil Niane ñoo leen doon may xutba bi ngeen doon seetaan. membre yi ci groupe dégg diine ci mbooleem ay sipooram ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah
umpule woo leen mukk taxawaay bi dégg diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew mu leen di jottali xam-xam bu dëppook alquraanul karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam looloo tax dégg diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar ak di beesalaat ay matériel am saa su nekk ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam looloo tax direction bu dégg diine ubbi buntu yiw tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir dégg diine gën a mën a taxawu liggéeyam ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile 78 514 78 38 ngeen mën ko jaarale ci Wave Orange Money Wizall Ria wala Western Union dégg diine seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam